xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Dame Mbodj di directeur général bu SOGIP yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci sénégalais yi nga xam ne dañuy continuer ba tey di douter ci slogan bi nga xam ne moom la gouvernement bu bees bi daal di woote te muy jub jubal jubanti si li ni mel kii di Dame Mbodj ne pour sénégalais yi daal di comprendre que ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bi di Ousmane Sonko daal di woote te muy jub jubal jubanti du akub slogan rek ñu daal di ciy yem. waaye ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko dañ leen a oolu woon ci conférence des administrateurs te ne ci ndaje boobee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da leen a xamaloon que ne ñoom si seen wàllu bopp maanaam képp ku bokk ci gouvernement bi nga daal di jël say loxo daal di koy dugal ci akub luubal bi nga xam ne alalu askan wi la ne ñoom buñ ci amalee ay enquête ba daal di ci am ay firndeel yu wóor nee na leer ku amal jëf joojee que ne ci saa si la gouvernement bi di daal di tekk nombal tànk buñ ko takkaloon waaye ne tamit gouvernement bi du daal di yem si li ni mel waaye da koy jël daal di koy jébbal yoonu réewu Sénégal ngir kookee daal di jël daan yu méngoog ñaawteef bu mu daal di amal daal di koy teg ci ndoddam kii di Dame Mbodj daal di wéyal ne slogan jub jubal jubanti bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal di oote ci réewu Sénégal du ay caaxaan du akub slogan rek bi nga xam ne dañ koo sàndi noonu waaye duñ ci daal di sukkandiku ne lu leer ba am moom mooy que ne sëgëm président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne du protéger ku bokk ci propre gouvernement am kon ne lu leer ba am moom mooy que ne ci réduction des comptes bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci réewu Sénégal képp ko ci laale wala nga daal di ciy taxee da nga bokkoon ci régime président Macky Sall li nga lekkoon ci ndoddu ginnaaw Sénégalais yi di nga ko daal di goxi wala nga daal di tëdd ji kaso. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.